ndax gis ngeen ko ba tey ñi ngi ci terrain bi demoon nañu 11B tey ñi ngi 11A ñi ñëw seet si ki nga xamante ni moo di 11B bàjjanu gox 11B ñu ngi koy nuyu di ko sargal en tant que jigéen en tant que yaay en tant que bàjjan en tant que lépp parce que nee naa leen jigéen mooy yaay jigéen mooy société jigéen mooy àdduna kon bu ñu demee ba yëkkati nit jox ko lu mat li mooy am ci moom confiance am ci moom tamit loo xamante ni saa su ne dañuy xam ne kii kat lu mu jàpp lu ne rek su si waxee dina sotti am na ñoo xamante ni déggal nañ ko am na ñoo xamante ni ruus nañ ko tubaab di wax confiance kon moom dañuy ñëw force ko ñu seesi ko tàllal ko suñu micro waxtaan ak moom ndax nee naa leen jafe-jafe yi bari na jafe-jafe yi metti na rawatina ci jamono ji ñu nekk dañu ne weeru jigéen yi mooy mois de mars waaye déedéet chaque jour bu nekk weeru jigéen la waaye dañ see tànn weer bi li tax ñu tànn ci weer bi nag pour ñu sargal jigéen ñi waaye ñi nga xamante ne tamit ñooy bàjjandu gox yi sonn nañu lool sax léeg-léeg dañuy yuuxu di ut wàllu waaye duñu gis ku leen di jàppale bàjjanu gox boo ko déggee gox bi yépp jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy dund ñépp dañuy ñëw jooy si ko waaye nag nee naa leen tungu ne du teew ñuy nataal dañ koy daal di fas yéene tàll suñu micro saafonte ak moom ba pare waxtaan ak moom ak jafe-jafe yi nga xamante mi ngi koy dund ci biir gox bi en tant que yaay en tant que bàjjan salaamaaleykum yaay booy nuyu nañ la tur bi nan la. tur bi Famata Si la wante ñu ngi ma xamee Sala Si si koñ bi. maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay maa ngi leen di nuyu yéen it seen tur ak seen sant di nuyu suñu chef de quartier Kébé mooy chef de quartier 11B bi di nuyu tamit relais yi fi nekk bàjjenu gox nga laaj ndax neex na wala neexul bàjjenu gox am na fu mu neexee am na fu mu neexul ndax bàjjenu gox dafa bari ay jafe-jafe bari na jafe-jafe loolu moo tax am na fu mu neexee am na fu mu neexul ñun nag dañuy def bàjjenu gox ngir yàlla ak yonante bi du loo xamee ne dañ ñu koo fay du loo xamee ne dañ ñu koo jox wante nit lu mu yëkkati ngir yàlla ak yonante bi rek yàlla daal di ko siy jàppale waaw loolu foofu nag mooy bàjjenu gox ndax ku si feebar ñu yëg ko ñu yore taxawaay bi ba nga dem mën a kër docteur muy xale muy ndaw fi mu nag suñu jafe-jafe nag fi mu ne nii depuis taw bi ak léegi moom suñu jafe-jafe dafa gën a naqari ndax mënoo dugg si kër kenn ndax ndox mi ndax waxoon nañ ko barki démb rek am na ñu fi ñëwoon tamit loolu lañ leen wax boo bëggee def sensibilité te fekk fi ngay defee sensibilité mënul am wér-gu-yaram bu bari tamit loolu day xaw a naqari day xaw a naqari day xaw a jafe ndax ndox mi gis nga sonnal nañu wante ba tey ñu ngi jéngu rek di dugg si kër yi di waxtaan ak ñoom bàjjan gox lu si gën a métti liñ lay digal boo ko toppee mën laa indil lu baax mën laa indil lu bon mën lañ la see jànni ndax buñ ñee bàjjan gox dañ ne boo gisee ku ëmb nekk si maale ëmb nii rek dangaa war a ñëw waxtaan ak moom nga xool jafe-jafeem xam nga loolu moo gën a naqari si àdduna loolu moo gën a naqari si àdduna te loolu la ñuy dund nag comme li ngeen di dund tey ñu ne weer bi di ne weeru mars muy weeru jigéen ñi suba ñuy fas yéene di sargal jigéen ñi comme ni nga ko waxee ku ëmb da ngay ñëw waxtaan ak moom ku nekk si ay jafe-jafe da nga koy waxtaan ak moom surtout jigéen comme weer wi lañ nekk yéen naka ngeen di dundee seen 8 mars ak jafe-jafe yi waaw dañuy xam ne dañ koy comprendre rek 8 mars bi sax ñun dañ koy def ndax ñun presque suñu activité yi ñuy dox mi ngi poste santé Jaxaay 2 ñoom ñi ngi nii sax di déguisement wu di dund kii bi weeru jigéen yi nag comme li ma la wax dafa bari jafe-jafe rek wante ba tey ñoom ñu ngi koy dund te tamit amaguñ si problème daal problème bi ñu am daal ñun moom wax dëgg yàlla du nit moo ñuy fay yàlla moo ñuy fay ndax bi ñu dalee nekk bàjjan gox ba tey nekk na xëy na léegi lu mat juróomi at wante gisuñu lu jóge si nguur gi jëm si ñun wante ñun ñi ngi jàpp rek taabaa yi ndax ñun bu ñu defaree suñu bopp lañ defar luñ kenn. d'accord kon boobu ba tey gisu leen ay ndimbal. gisuñu de. yéenay jóg di daanu. ñun rek ñoo jóg di daanu. di wër ku feebar nga lijjanti ko boo amee yow yaay lijjanti yóbbu ko boo amul bu dee am na yow yaa koy dimbali ba mu dem poste santé ba. mu mën a xale yi tamit yow yaa leen di xool
fu ñu war a nekk lu mel ni tamit xam nga yàlla baax na lu mel ni tamit histoire danga siy taxaw ndax jafe-jafe yi ndax bu ñu yóbboo nit fii mu dem si yoon dañ ko naan xanaa amul bàjjan gox amul chef de quartier si yooyu la ñuy dox nag si yooyu tamit moo di gën a sënal ndax xam nga jamono ji neexul nit ñi moom tey dañuy neex rek suba ñu naqari wante ba tey ñi ngi am yaakaar rek daal ñi ngi am yaakaar xëy na ñoom dinañ mës a yeewu suba teel suba rek ñëw dimbali ñu si loolu wante ñun amuñu dara de musuñoo am dara tamit mu dimbal tamit bàjjan ko musul dugg fii wante lu xew rek ñun dinañ si dugal suñu loxo dugal si suñu tànk dugal si lépp waaw. say dernier kàddu lan la. waaw sama dernier kàddu maa ngi leen di sant di leen gërëm ndax yéen tamit da ngeen a sonn ndax ku dem di wër nit ba mu ñëw si sa kër kooku danga koy teral rek maa ngi leen di sant di ngeen gërëm ñuy ñaan tamit nañ dimbali bàjjan gox yi ndax bàjjan gox yi dañoo sonn ndax ku rii da nga naan bàjjan gox ni nga ñëwee laaj ci léegi bu doon histoire dafay am léegi ñu laaj ma fi ana bàjjan gox yi na def nii la def nii yàlla baax na yàlla nañu yàlla jàppale ñun ñëpp rek loolu rek laa leen ñaan merci beaucoup jërë ngeen jëf kontaan naa baax ok di ko jaajëfal sunu yaay jooju si Sawande ñu ngi koy jaajëfal tamit encore une fois nee naa leen moom bàjjanu gox la te gis ngeen bàjjanu gox jafe-jafe yu muy dund waaye dañ koy dox dig daje suba jàmm ak salaam foofu ci Le Monde à Dakar 14h jàpp 15h nag daal di invité jigéen yëpp bàyyiwuñ kenn dañ leen daal di fas yéene sargal incha allah waaye dañ leen daal di joxaat dig daje si kanam tuuti ñu daal di déplacé wu daal di am feneen foo xamante ni dañ fay daal di dem nee naa leen tey fi la lépp di xewe nag fi lañ daal di fas yéene sargal ñi nga xamante ni ñoo di jigéen ñi jërë ngeen jëf si kanam tuuti